bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk koo am. yàlla maa ngi laa mooy tey ngir sama doyadi sa jaam la waaw waaw lépp loo di def rek def ko ci turu yàlla ndax ci gëm la bokk comme yàlla topp ak mooy la bind kay bu teyee nga topp ëllëg nga mooy bu ci ne boo ko dee def rek ni ko ci sa tur la ko def waaw waaw su ko defee mel na ni dañ ko wax loolu mu ni lu tax yàlla war ci moom may def ci turam mu mel na dañu ko tontu boog ca laaj booba ni ko ndax mooy ki nga xam ni moo bind nit comme moo bind nit nag nit warul def lu mu boole wul ak turam mu ni moo bind nit ci lumbu deret naka la bind nit ci lumbu deret foofu nag la ñiy wut ñépp ci wàllu médecine ak wàllu leneen ak di tëral ak di tëralaat mënuñoo dox ba génn foofu waaw nga xam ni boobu ñoom itam seen coono ba jaamu yàlla ëppatu ko waaw ndax xalaqal insaana min alaq naka la demee nga topp ko ba faw ci liggéeyu yàlla nga nekk waaw su ko defee iqra wa rabbukal akram alladi allama bil qalam lépp lu aju ci njàng luy neexal xam-xam moo xam looy bind la yàlla na fekk sax la nga bind amul wante fexe nga ba sa xel tëral ko mooy fen wu dagan moom la ñuy wax al maddatul xatabiya ci wàllu mantiq bind lu amul waaye ku ko jàng kontaan gindi ko ci fen wu dagan la moo ci la romancier yi di sukkandiku di bind seen roman yi mu dagan dina am roman bu nga xam ni ci xaqiqa lañ ko teg mais am na roman bu nga xam ni borom moo koy xalaat rek jeneer ko ba bind ko pour nit ki man ñu jariñu nekkul mais duñ ko bindal ci bàkkaar lu tax dafa dugg ci almaddatul xatabiya moo tax du nekk bàkkaar ci la waykat yépp dugg li ñoo wax ba di ci xuus ba mu sore yooyu yëpp kenn du leen ci bindal bàkkaar ndax allama bil qalam ci lay dugg waaw ci lay dugg allama bil qalam ci lay dugg yooyu yëpp nga xam ni wàllu xam-xam boog ci njël benn wax ji rek yéppam dugg na bi ci wàllu recherche scientifique dara desu ci bi nga xam ne nag wàllu littérature rek la ca la way dugg ca la jeneer dugg ca la leneen dugg yépp dagan na yépp nag Cheikh Sukayrij am na benn téere bu mu bind tudd na ci xam-xam yépp waaye ci biir jamono xam-xam yépp dagan na ci biir jamono waaw xam-xam yépp dagan nañ ndax nangu naa ci lamiñu Cheikh Al Khalifa mu ni seen maam nee na démb la njabar aramoon wante tey dagan na waaw mu ni ndax ku ko boolewul ci say gànnaay ku ko man léegi la waaw waaw ku ko boolewul ci say gànnaay ne naka ko man léegi la looloo tax ni mu ñu daan jàngalee alquran ak hadis noonu la ñu daan jàngale njabat waaw waaw benn werante nekku ci nee na su ko defee nga xam ni boog noppalu daal waratul kenn
képp kuy woote ni ci lislaam nga bokk bés bu nekk li Cheikh Al Hadj Malick wax nee na méthode am mooy moom bés bu nekk mu am bind benn bind ba sëriñ jàngal ko ko walla gisul sëriñ bu ko tane ci wetam moom mu seetal boppam dend ak keneen werante ca ak moom ba dëgg génn ca walla gisul ka ca tolloog moom ci wàllu werante xëy na doom yee fi nekk mu di leen jàngal bi mu leen di jàngal fàttaliku la mu jàngoon la muy bind ci moom ba tey rek waaye nee na bés bu xëyee rek am bind du jëlal mukk loolu la Cheikh El Hadj Malick waxoon waaye jëlal moom musiba la waaw su ko defee nga dégg ci ni yàlla boog bi mu bindee mbindeefam mu di mbindeef bu mu fonk tudde ko nit waajal na ko waajtaay wu mën a tax bés bu nekk xamam yokk ci bu ci yitteem àggee bu ci yitteem àggul it mën na fexe ba bés bu nekk xamam wàññeeku waaw ba tey mu di musiba rek ndax itam nee na am na benn aaya ci alquran ngeen di ko jàng nu di ko jàng nee na boo ko seetloo ba ci biir rëy ga wa huwa alladi axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jacala lakum alsamca wal absaara wal afidata qalilan ma tashkuruun waaw waaw ndax ashukru mooy al ictiraafu bil jamil noonu lañ koy firee ci tawxid ashukru moo di al ictiraafu bil jamil yàlla nee na buur boobule moo leen génne jamono yi mu leen di génne ci biir waajur yi fekkul ngeen xamagum dara waaye booba fekk na mu def ci yéen yi war a bijj xam ëllëg waaw loolu yàlla teg ca nag ne qalilan ma tashkurun nee na daal mësuma gis ku néewub cant comme yéen waaw nga gis boog ni li ñu wax ni xam-xam njëkk la te njëkk dañu koy nangu dugal na yépp waaw su ko defee bu yàlla ne nopp a ngi ci yéen bët a ngi ci yéen xol a ngi ci yéen tegtal na ci ni joxe na ay jumtuwaay yu ñu mën a gis ak ay jumtuwaay yu ñu mënul gis jumtuwaay yi ñu mën a gis mi ngee sàkku xam-xam te mooy nopp ak bët ca fa ñu war a yem ñoom ak jumtuwaay bu kenn gisul te moo di xol moom itam mi ngee sàkku xam-xam ca fa mu war a yem moom itam waaw nee na muy jumtuwaay yoo mën a làmb ak yoo mënul a làmb faatabiru yaa ulil absar waaw faatabiru yàlla ne na ngeen réfléchir waaw mu ne waxuma ñëpp kat yaa ulil absar laa wax yéen ñi am intelligence su mën a réfléchir na ngeen réfléchir waaw waaw ñi ko sàkkuwul wutuñu ko sama responsabilité jeex na ci ñoom bu mu ne faatabiru yaa ulil absar la wax waaw nga daal di gis ni boog fa ñu jëm yépp ëppul nga jooxe faratay sant nga jooxe ko pour jëme ko ci ki yeyoo cant cant nag dafa yemul fenn rek wa qalilu min ibadiya shakur
i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur góor gi moo ko daan firee nee na shakir mooy ki nga xam ni bu amee sant bu amul jàpp njàmburam nee na kooku shakir la tudd wa qalilu min ibadiya shakur yàlla nee na xam naa ci nit ñi ni ñi ci nekk shakur ñu tuuti lañu shakur mooy ki nga xam ni bu amul te it fàttaliku ni yàlla ñëwoon na démb nee na kooku moo di shakur yàlla nag nee na ñu tuuti lañu waaw ñi nga xam ni daal bu ñu amee sant bu ñu amul noppi ne ñoo bare waaw waaw ñu ni cant nag naka la demee ñu ni moo di kéemaan gi nga xam ci dund ni yàlla def na ko ci dund la nga ca xam yéppul noppeeti wax ko dendal booboo ci jëkk moyen itam yi nga xam ni yàlla nee na ku ci sukkandiku man nga fexe ba xam-xam soppiku jëmm nit ñi gis ko nee na moyen yooyu bu ca benn des wut ko ba mu sotti te xam-xam fokk mu nekk jëmm ñu gis ko waaw booboo ko ñaareel ba ca topp itam mooy lépp loo xam ni danga koy atte nga fexe ba atte ko mu dëppoo ak nekk gi yàlla nekk kenn nga delloo yépp ci moom ki def lu baax seetal foo ko jaarale ba gis ci moom kàttanu yàlla ki def lu bon seetal foo ko jaarale ba gis ci moom kàttanu yàlla lépp looy def ci àdduna looy tëral ak looy atte delloo ko ci yàlla mi nekk benn lu ci ne bala nga ca jublu fekk na élément ya nga ca war a am yépp am nga ko ca nga dàq sa bakkanu bopp ak sa bëgg-bëggu bakkan ak sa mer ak lu mu doon soog a jëm ci atte ba su ko defee dina dëppoo ci ni yàlla moom ñii moom ñële waaw nee na loolu nag cant soog a dikk waaw nee na jàng nañ ko ci aaya bu ñu ko jàng ñun ñëpp tabaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa almawta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu amalan waaw alladi xalaqa almawta walxayaa wa ma fihima min alxaqaiq waaw lu tax li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan waaw yàlla nee na ci loxoom rek la nguur nekk ndax moo àttan lépp nee na ki àttan lépp rek moo sañ ni may buur waaw mu ni nag li tax ma bind dund ak dee nee na période rek la bu nga xam ni dama leen ciy nattu seetlu li sama cofeel bind loola lu mu mëne bu jamono nattu ba jeexee rek mu jeex mooy li ñu naan nit judd na dee na kooku amul beneen werante moo tax ñi gëm diine duñu mën ñàkk nangu ëllëg waaw su ko defee nga gis ni boobu l'islam ci boppam mission bu rëy bi ci cadre xam-xam bu wér ak ci cadre jëf juy jariñe rek ci la nekk nee na boo génnee xam-xam bu wér génnee jëf juy jariñe nee na mbewte dugg nee na bu mbewte duggee nag tooñ nga yàlla nee na xamuloo li xew di àtte ci la mbewte yem xamuloo li xew di àtte kooku ci la mbewte yem waaw ba tax na nee na
l'islam daal li tax mu jóg nee na ajuwul ci benn jamono bàyyi jamono ba ca des nee na ajuwul ci benn place bàyyi place ba ca des nee na dafa nekk rek rahmatan lil alamin dafa nekk rek zikran lil bashar yàlla nee na lool rek la nee na it li tax a jóg l'islam lëf la loo xam ni lu xew-xewu jamono bare bari mi ngi ànd ak yow lu jamono soppeeku mi ngi ànd ak yow te itam nee na it benn principe rek la amee lu jamono soppeeku mu di ko ca doxal te moo di dafu sayyi'ati billati hiya ahsan waaw jamono ju ne la ca ñaaw jarul nga nekk fa di ko soow fexeel wut lu rafet lu toll ni moom waccu ko ca wetam rek waaw kii rek la comme que yow nee nga lu ñaaw neexu la bu fa nekk di ko xeex parce que da ngay ñàkk li góor gi daan wax nee na mbooloom daqaar ga moom la Cheikh Al Khalifa daan wax mooy principe am liggéey dafa jot ñépp war a dem tool am ñu ni ñun noo lànk duñu dem tool dem tëdd ca taatu daxaar ga di nelaw ña demoon ca tool ya bàyyi liggéey ba ñëw tiim leen di leen yedd ba jant so waaw waaw su ko defee nag su ko defee tool yi dafa faf booy waaw moo tax principe bu am solo la dafa sayyi'ati billati hiya ahsan waaw ki ni daal bu xëyee taal barñi jarul xulul na waa barñi fexe ba kenn ku nekk rek ak beñu waaru ndoxam waaw fu mu ko bëgg jàppale rek ñu ñëw taxaw ak beñu waaru ndox bi bu yàggee mu tayyi bay waaw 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 nee na lu waral loolu nag lu tax principe boobu moo ëpp doole ñu ni nit daf dul kese nit ambassadeuru yàlla la moo tax am lu mu sañ nag ak lu mu sañul inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil haqq ñépp a ko bokk xamuloo ni ñépp a ko bokk kenn ku nekk xalifatullahi fil ardi mooy sa responsabilité waaw inni jaa'ilun fil ardi xalifa waaw looloo tax nag mabda'u daf'i sayyi'ati billati hiya ahsan mooy sa wàll waaye daa dem ba nit ñi duñ ko nangu nag waaw daa dem ba kenn ku ne bëgg nga taxaw xuloog moom waaw soo ko defee rek yëpp tardé nee na wante nag bu ñu nee nit ak nit lañu wax nee na ki nga xam ni dafa xëy rek ni dull dem tënku ji ci ay neen ba mu jeex nee na bokkul ak ki nga xam ni dafa jóg rek wuti ay responsabilité waaw nee na kële ni dull ci biir neen yi rek fasul yéene génn neen taxul kenn di wax nee na ki nam ma yenu ay responsabilité moo tax ñuy wax waaw nee na ba tax na yonent bi am na waxin yu mu koy wax kullun muyassarun lima xuliqa la moo ko wax daf cee dem ba jéppi ñi jéemul dara moom yonent bi daf ci dem ba jéppi ñi jéemul dara wax ni bokkuñu ci kenn ku ne la tax ñu bind la ca ngay ne waaw am na ñoo xam ni nekk fi rek a tax ñu bind leen dong nag waaw nga séen leen rek xam ni ñu nga ne leen moo tax ñu bind leen waaye duñ ca rax leneen waaw ñooñu waruñu am wéttal bu ñu amee wéttal rek musiba am la
waaw parce que rab yi sax duñu leen wéttali rab wu xëy dem ci sa responsabilité waaw kon nag yow miy nit boo ko bëggee wéttali foo jëm yaag mooma yem waaw nee na su ko defee li yonent bi wax ni kullun muyassarun lima xuliqa la ak wali kulli imri'in ma nawa kenn ku ne fa nga jëm ngay wol mburóom waaw ki jëmul fenn du wol mburum dara waaw kullu muyassarun lima xuliqa la wax na ci waxam bu gàtt ni kenn ku ne la nga yéene mooy yow wax bu am solo la wax bu am solo la kenn ku ne la nga yéene mooy yow ndax la nga yéene la yàllay sol ci sa biir ba nga fees waaw waaw bu dee yiw jëmm ji yiw rekk lay doon ba mu jeex bu dee musiba jëmm ji musiba lay doon ba mu jeex mu dem léeb ko nag ci léeb yooyu mu daan def nga xam ni dafa am moom méthode yu moo jàngale mu wax ni kaay ma nettali leen moom Muhammad moo ko wax mu ni kaay ma nettali leen ñett ña àndoon di tukki nee na ba ñu demee ba lu mat a déglu la waaw nee na ñett ña àndoon di tukki ba ñu demee ba naaj dab leen nee na naaj wi metti na ba dañu àndandoo dugg ci benn xunt nee na ba ñu duggee ca xunt wa bunt ba ñu jaar xunt wa jékki-jékki yëngu doj xawe ca kaw ñëw sakk bunt ba lu ñu doon daw naaj bu naaj wi jeexee fu ñoo jaar ba génn nee na ñu xoolante ni nun dey ba nu dee nit ba léegi nu ngi jàmm yàlla waaye it mësunoo fàttaliku fu nu wéete seet ndax am na walla amul sunu jàmm gi ci aada rekk lañu ko teg mais mësuñu ko teg mukk ci ngëm ndax mësunoo nattu yàlla ñu ne ay ca kenn ku ne na wax loo xam ni fàttaliku na ci dundam ni ba mu ko defee yàlla taxoon leneen raxu ko ba xam yàlla am na walla déet kii jóg ni man dey dama am ndey ak bàyyi ñu màgge ba mënalatuñu seen bopp dara ba ñu daan mënal seen bopp dañu daan defal seen bopp di ma defal léegi mënalatuñu seen bopp dara àgg na ak ñoom ci kër gi kenn du ndékki walla nga njoganiku tëddul ñoom ñaar def nañ ko ba noppi am na bés nag yàlla dogal njoganiku jot ma ñëw fekk leen ñu tëdd mel ni dañu for bët ma taxaw fa di xaar ñu yeewu ba jël seen njoganiku ba noppi sama waa kër sug a jël seen njoganiku ma di fa nekk ba ñu xaw sore ca nelaw ya sama doom yu tuuti yi di yéeg ci sama tànk di wàcc te sañu ma leen a sidd te waajur yi jëluñu seen wàll ba noppi yàlla su fekkee ni bés boobule njëkkal waajur ngir sa jëmm a tax ma def ko raxuma ca leneen maa ngi seet ndax nekk nga walla nekkulu nee na ba mu ko waxee doj wa sakkoon bunt ba yëngu randu ba ñu gis ni randu na ki ci des jóg ni man de mas na am sama benn doomu bay tëx bu jigéen ma bëggu ko jabar
position ba mu am ci biir famille am àgg ci yañu ma teg bare yañu ma mettale bare yañu ma gàntale bare ñu dem ba mbir ma dafa mel ni dañ ko mujj bàyyi waaye it fekk na ma ñàkk ci moom loo xam ni dem naa ba wax ni bu ñu ma ko mayul itam te fekk mënoon naa mooy ak moom yàlla ngir ma dabaatal li ma ñàkk ci moom it doon naa sant waaye mënuma am ci moom bunt ndax dafa di doomu borom barke ba yàlla demee ba rey way juróomu góor way juróomu jigéen des fa yàlla àtte it natt wàcc ci seen alal ba amatuñu fekk na ma man ci sama diggu mën-mën mu jóg ñëw seet si ma ngir tolluwaay ba ñu toll ba ma demee ba nga xam ni sama xolu fayu ñëw na te ma wéet ak moom wax ko la ma ko wax mu nangu ba mu nangoo ba noppi am na lum ma ca tegal daf ma ni kaste yàlla ku ko nam ma fotti war na am loo bàyyi xel ëllëg su fekkee ni bàyyi ga ma ko bàyyi tiitër taxul waaye ragal baat boobu mu ma wax sama digganteeg yow moo tax nanga ma won ni am nga yow yàlla dana xeer warandu lu toll noonu waaw dana ki ko ñetteel wax ni man de mas naa bind ay nit di leen fay weer yi ma wax ak ñoom ba mu jotee ma di leen fay am na ci kenn ku réer gisuma ko ñëwul jël si payam te liggéey na liggéeyam ma fay ña ca des yépp fayam may xalaat naka laa koy def ba mujj ma neex moo ko def kon nag naa ko jël rekk soppandikoo ko yàlla dogal ma jënd ci ay jur yi jurante ba bare lool ma jaay ci jur yi jënd ci ay tool yi bare lool ma jaay ca tool ya tabax ci kër faf waa ji sog a feeñ teer si waaw mu ni sama pay gi lay jël si ma ni ko li ngay séen ci dëkk bi yépp sa pay gi la mu ni ko bu ma fontoo wax ma rekk ana sama pay ma jël ko dem mu ni ko li ngay gis ci dëkk bi laa ni yépp sa pay gi la mu ni ko na mu demee noonu mu wax ko mu ni ko kaay ma génn ci sa àq mu ni ko nag ëpp naa def yàllaa ko dogale noonu mu ni bés boobu bu fekkee ne raxuma ca leneen lu dul yàlla mi ñu ma wax ne mooma moom bu fekkee yàlla moomu am na wone ne am na rekk xeer wa dal di yëkkati waaw ba tax na daal li yonent bi wax ni kenn ku ci nekk kemtalaayu la nga yéene moom la yàlla di feesal ci sa biir wax la bu simple de wante wax bu am solo la waaw ndax moom waxam dafay simple ndax wax dañu wax ni waxam dafa am li arab di tudde al asala shay'un asil waaw qawlun asil kalimatun asila dafay am al asala nag baatu arab la xam naa buñ ko doon traduire ci tubaab originalité lay tollool waaw waxam dafa am asala te wax bu xasee am asala borom du juum dafay nekk fitra ci moom waaw axadna ilmana an ilxayi alladi la yamut moo tax fitra lay doon fitrat allahi allati fatara annaasa alayha yéen ña jàng lamiyatul ajam xawma asalatu ra'yi saanatni an ilxatali ca boo dee ndaw dañ la ko teel jàngal waaw asalatu ra'yi saanatni an ilxatali wa xilyatu lfadli zaanatni lada alatali
waaw bare na ku ko jàng ci ndaw te doo ko dégg waaw majdi axiran wa majdi awalan sharaun wa shamsu rada duha ka shamsi fi tafali xaw ma fàttaliku ngeen comme déet waaw waaw afalatu ra'yi nee na xalaat boo xam ni bu am originalité la moo tax duma juum arab dañ ko barele arab ñu mën wax lañu mais seen wax yépp du compliqué dafa simple te bare njëriñ afalatu ra'yi sanatni anil xatali ca lamiyatul ajam waxiliyatul fadli zanatni ladal atali afalatu ra'yi originalité xalaat ak pexe moo ma ñoŋal ba dootuma juum waaw takkaayu ngëneel it moo ma rafetal ba dootuma ba bu yëqool amee sama baat du yëqool waaw waaw ba bu yëqool amee yëqool mooy yëkkati sa baat mu gudd te dara takkewu ci nee na bu keroogee dana gudd waaye dara dana ci takke ndax takkaayu ngëneel la tax waaw xam nga buur yi dañu daan takk collier waaw ngir bañ seen baat yëqul waaye nee na collier yooyu collier ngëneel la ko gën waaw majdi axiran wa majdi awalan sharaun wa shamsu rada duha ka shamsi fi tafali ku ko sharxa